dañ di ay taalibe rek tey wéye ndigal bis bi da ko woote woo ci taalibe yi murid yi ñun ñu bokk ñuy kenn ci ay dongoom yoo xam ne buñ ñu woowe bu suñu bakkan yi sax bu ko soxla woon buñ ko woo ñu ñëw jëbal ko kon nag bu ñu woo ci loo xam ne ak cant la ak bernde dañ ko ci wus suñu liggéey ci wàllu collation mooy collation moom boo ko déggee mooy ñi nga xam ne ñooy séddale ñooy taxaw lu jëm ci wàllu naan gi ci lu tàng jëm ci lu sedd kon ci loolu rek lañ nekk ci fan yi yëpp biñ ci liggéey boobu ba léegi tey nag ñu ngi ci bis bi ci digg bis bi bi ñu xëyee taxaw nañ li jëm ci wàllu ndekki yi fi mu toll nii ñu ngi lijjanti li war a ànd ak añ bi mooy lu seddali collation beeg ak yeneen xeet yu ak boisson yeeg ndox meeg lépp loo xamante ne dina jëwénal bis bi daal ci loolu la nekk di ko taxaw. mbaa lépp yemb na rek. lépp yemb na ndax lépp yemb na ndax bis bi moom ba mu ko jëlee teg ko ci loxo suñu jëru sëñ Youssou Diop dañ ko ànd ak mbooloo mi nga xam ne sëñ Amsadou Mbacke mu sëñ son yi moo leen jiite ñoom it ñu ànd ak ñoom liggéey bu rafet ak yeneen i kuréel mën naa ci lim rek ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee waa ëhlu café ñoom ñoo nekk nii ñooy bleu zone bleu yi ñoom it ñuy ay jàmbaar lool ñoom it jàppale ñu ci liggéey bu baax a baax ñoo ko ànd boobu léegi daal dara manqué wul lépp daal xéwali na lépp kawe na suñu njort lool fu ne it murid yi ñu ngi fay jëf di togg di indi di defar café di indi ay boisson di indi ndox lépp daal xéwal gi daal kawe na njort lool. qabiltu dikran jaani min rabbi walil jinaani qaadani bil hubbi qabiltu dikran jaani min rabbi walil jinaani qaadali bil hubbi barakatul qur'aani wax murid wax café ndax Sëñ Tuubaa dana murid bi jàng xasida di naan café bu leen nattable ne murid saadix la kon murid mooy Sëriñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa nee na murid mooy man lu waaye wax murid rek mën nga ko wax te Sëñ Tuubaa nee na café daa bokk ci man dem na ba wax ne sama deret la kon café moom leneen la moom moo xasida yi daa bokk ci bagage ci Cheikh Ahmadou Bamba yi tey nag bis bi njàngat bi ñu ci def mooy wuy si ndigalal si ki ñu yaakaar ñun gëmuñu ku dul Sëñ Tuubaa nag mooy Cheikh Mamadou Mountakha moo ñu woo ñu wuy si ko ngir jàngal ko xasida yi Sëñ Tuubaa yi ku gis mbooloo mi teew fii nga xam ne murid yi Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg tey nag taxawaay ahlu café mooy fexe ba tey murid bu fi teew luy bernde rek ñu amal la ko muy café di ataaya di xeeti collation yi nga xam ne ay xeet yu sell lu mën a doon rek ñu fexe ba mépp murid boo xam ne teew nga rek ñu amal la ko déjà def nañ première partie bi muy ndékki li depuis ca fajar ba 11h ñu ngi joxe pare nañ suñu toon ni li des mooy bëccëg gi wàllum ataaya xeetu was yi su loolu jàllee café ngoon gi ñëw kon liggéey bi moom noonu lañ ko programme nga xam ne tawfeex jiñ ci amal mooy ndigal li ñu wuy si ndax murid kat bu wuy see ndigal moom na xam ne lu taxaw ci kanam ba amee gëm-gëm gi day jaar ci kawam jàll